أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi jullit yi ñuy diglu yépp ci àddina bi ñuy seetaan rawatina ci biir Sénégal seen mbokk docteur Khadim Bousso moo fas yéene ñëw tey waxtaan ak yéen ci situation bi nga xamante ni mi ngi am ci suñu réew di Sénégal. suñu boroom wax ni wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, na ngeen ragal fitna ndax bu agsee du yam ci ñu tooñ rek. niki noonu it ku ne xam na ni bàkkaar bi njëkk a moyee suñu borom ci kaw suuf bàkkaaru tuur deret la. watlu alayhim naba abnay aadama bilxaqi iz qarraba qurbanan fa tuqubila min ahadihima walam yutaqabal min al axari qaala la aqtulannak qaala innama yataqabalu llahu min almuttaqin la in basatta ilaya yadaka li taqtulani ma ana bi basitin yadiya ilayka li aqtulak. bàkkaaru tuur deret lañ njëkk a moyee suñu borom ci kaw suuf ca kiñaana ko waraloon. ku ne xam na ni Sénégal réewum jàmm la, réew la moo xam te ni jamono bu nekk mag ñi fi nekkoon commencé Serigne Touba ak mag ñëpp ci jàmm lañ daa woote. moo tax ku mel ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ba ko noonu yëpp tooñee la ma waxoon mooy jéggal naa leen ànd ak xol bu set wicc, amul dara lu ma leen jàppal. kon fitna ji nga xam te ni mi ngi nar a am dañ koy séntu suba te lépp li ko waral mooy mbirum parrainage bi nga xam te ni président Macky Sall mi ngi ci woote bëgg ñu def ko ñu wote ko muy loi. parrainage boobu indi na coow lu baree bari, indi fitna te it képp kuy leader d'opinion, képp koo xam te ni da ngay wax ñu lay dégg wala ngay woote jëm ci l'islam wala lu mën a doon rek, saa yu fitna naree am war ngaa yëkkati sa kàddu wax ci. moo tax ñu bëgg a yëkkati kàddu yi nag du dara lu wut ñaan président de la république Macky Sall mi nga xam ne mooy président bi, ñaan ko mu dellu ginnaaw ci décision bi nga xamante ni jël na ko. mu dellu ginnaaw ci décision bi nga xamante ni mi ngi ko bëgg a jël ci mbirum parrainage bi, ndax nar naa yee fitna te lépp lu yee fitna dafa baaxut. moo tax xadis boobu sax am nay wax, waaye fitna mi ngi nelaw yàlla rëbb na ko yee. buñ demee ba élection yi li mu des matatul at ñu bëgg a indi loi boo xam te ni xëy na réew mépp ànduñ ci, loolu day nekk loo xam te ni tam nar a indi fitna ci kaw suuf. day nekk loo xam te ni képp koo xam te ni da ngay woote jëm ci jàmm ci réew mi wala ngay kilifa ci réew mi war ngaa yëkkati kàddu yu suuf ak kàddu yu kaw. kàddu yu suuf ak kàddu yu kaw. kàddu yu suuf nag mooy nga jokkoo ak ñi nga xam te ni ñooy kilifa yi aada yi, jokkoo ak ñoom ci suuf waxtaan ak ñoom leeral leen nar a am ci fitna. ndax lu ëpp ci journal yi ñuy déglu ak ñi leen di wax duñu leen wax dëgg gi nga xam te ni moo war a am. kàddu yu kaw yi tamit mooy nga seral sa der leeral ni man kat fitna ji nar a am yëkkati woon naa samay kàddu ngir joxe sa responsabilité, dégager sa responsabilité ci loolu. kon maa ngi woo président de la république di woo mbooleem membre yi gouvernement bi leen xamal ni leen fitna bu amee suba buñ tuuree deret ñoom ñooy responsable yi seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala. bu fitna amee bañ rey fi ay nit wala ñu tuur fi deret ñooy nekk responsable ya ci seen diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. ndax la amoon 2012 Mamadou Diop ma ca faatu woon ba tey ña sawa woon fitna jooja ne leen leer na suñu borom da lañ ci topp bu ëllëgee. kon nag suba fitna ji ñuy ragal muy am ba ñëpp jaaxle, ñëpp commencé ñi am njaboot Sénégal ak ñëpp commencé di am jaaxle ci loola, président yow rek yaa mën a dimbali xeet wi, yow rek yaa mën a dimbali nit ñi ngir mu bañ a am. te loola mooy nga delloo ginnaaw ci décision bi nga xam ne mu nga bëgg a jël. te it boo delloo ginnaaw ci décision bi da nga nekk koo xam te ni da nga yokk sa li nga da nga nekk koo xam te ni da nga am li ñuy wax grandeur di nga ko am bu boobaa. ndax du ak tuuti ci yow bu boobaa, waaye la muy doon mooy rek dangaa gis luy yàq saw askan, lu nar a indi fitna ci biir askan wi nga taxaw daan ni loolu duma seetaan muy am. te bu fekkee askan wi la ñor, maa ngi lay lancer message directement nga dellu ginnaaw ci parrainage bi nga xam te ni moo nar a yee fitna, moo nar a indi problème, moo nar a tuur deret ci biir réew mi. te deret moom suñu borom subhanahu wa taala bu ëllëgee yawmal qiyaam deret lay njëkk a atte bu ëllëgee muy addima. te deret ju ci tuuru tamit na nga xam ni yow yaay responsable bi, yow ak mboolem membre yi gouvernement bi. kon
ñu ngi leen di woo ngeen dellu ginnaaw ci li nga xam te nii moo nar a indi fitna bu subaa lii nga xam ne moo nar a indi fitna bu subaa ñu ngi lay woo nga dellu ci ginnaaw ndaxte mën naa indi loo xam te nii duñ ko fooge foo xam te nii dina àgg foo xam fooge duñ ko fa woon ca it même bu fekkee forcé nga ba def ko ba mu jàll tamit fii ba 2019 bi ay fitna rek lay gën a yee ndax ñi ngi ko seqal duñ bàyyi kon nag nit nag bu fekkee dafa bëgg ni lu matt rek day dagg na xam ni pareegul pour mën a yor àddina nit day nekk koo xam te ni da ngay neex a waxtaanal neex a convaincre boo mattee dara mu nar a indi coono nar a indi fitna nar a indi problème nga dellu ci ginnaaw loolu mooy li nga xam te ni moo gën a rafet te moom lañ lay ñaan nga dellu ci ginnaaw lii nag mooy